te ñu ngi fii am na ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a jël yoon bi ñu sensibiliser encore pour ñu mën a toogaat ak ñun ñu xool programme bi nu muy demee voilà léegi projet yi bu ñu nekk fii dañoo waroon jàppale immigrant retour yi nga xam ne suñu xel dootul delluwaat ci pour delluwaat encore waaw loolu la pour bu ñu bañ a delluwaat projet yi nañ ñëw ñu wax ak ñun ñoo xam terrain bi parce que ñun def nañ am na ñi nga xam ne def nañ fa 3 ans ñoom ñu def fa 4 ans man def naa fa 5 ans yi nga xam ne ni maa ngi Algérie bëgg a dem Espagne mënuma dem ñu retourné ma pour ma ñëwaat fii am na gars yi bëri ñi nga xam ne tey dañ leen retourné la ñu ngi fii amuñu xëy amuñu gont tey am na ñi nga xam ne tey dañoo bëggoon dellu mais ñun ñoo leen toogloo fii sensibiliser leen pour ñu toog projet yi nañ ñëw yi ñu wax ak ñun ndox kenn du yéenewul kenn pour mu jaar ci yoonu suuf tey ñun tey bokk nañ sax ñu nga xam dañuy sensibiliser ay nit pour ñu bañ a jël yoonu suuf parce que coono bi fa nekk dafa bari mun nga ñàkk sa bakkan yu demee noonu waaw ñun moom ñun moom ñu ngi ñaan yàlla bon ku bëgg a jël yoon bi bon nga xoolaat bu baax ñëw toog fii Sénégal fii nga liggéey pour man fii am na liggéey quoi. nañ toog fii tamit def suñuy projet bopp liggéey fii te bu ñu mayee ay moyens